yeewu leen dig naa li yéene kay xëy laa dig fas yéene ko faram fàcceel ubbil mu journal bi yéene kay Vox Populi lañ koy dooree mu tafal ñu jiital Pastef di Ousmane Sonko mu ne dëmb daal ñoom Ousmane Sonko dafa dajale woon ñi nga xamante ni ñoo féete ci moom te nekk ak député dëmb daal waxtaan nañ te wax nañ ana nan la ñuy def rek ba am li nga xamante ne mooy assemblée boo xamante ci rupture lay daal di tegu ca la jaaree moom Ousmane Sonko di yëgal député yi ne gis ngeen fii nga nekk ni nekkalu ween fi Pastef askan gi ngeen fi nekkal ubbil booy yéene kay nga fekkati fa ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ñàkkatu ci biir Vox Populi ñee ànd mbalit mi lu toll ci 18 milliards dañ leen yoral ci koppar wante fi mu nekk nii kenn fayagu leen moo tax ñu nekk ciw gareew ministre bi ñu dénk seeni kaaraange muy Moussa Bala Fofana moom moomee tey nee na dinañu fexe rek lépp loo xamante ne yoral nañ ko ñu fay ko kon nañu dooraat liggéey gi ki war a dooraat liggéey gi moo ci te moom la yéene kaay xëya ubbil moo Vox Populi nga fekk fa nataalu ko Modou Lo ak ki la di Siteu dëmb daal ci arène nationale ba joxoo woon na daalante nañu bëri nañu to doorante nañu moom Modou Lo daal dem na ardo wante ki la di Siteu moom dafa mani da doon rasu combat bi di dem Modou Lo di ko dab loolee sax moo tax ci ay avertissement la Modou Lo daal di jëlee rek li nga xamante ni mooy tam li ñetti avertissement ci ñaar ay nga ne ma lan con noonee la arbitre di jaaree jox ki nga xamante ne mooy Modou Lo victoire bi mën a laata booba nañ areeraat tuuti ci combat bi commentaire yaaka bari te la muy bare ka bari la ñu jàpp moo di jël am na ki la di Modou Lo def na kaat appi ñi fa rek Modou Lo ñu ne Siteu def na appi waa baax na lii daal mooy des yéene kay naa ma ubbil ma l'Observateur nga fekkaat fa nataaluk Siteu moom daal nee na ak lu mu monti demee victoire bi setul te moom dina dugal recours xool boo xam ay am dara am deet lii yéene kay xëy ñu continuer waat fekk fa nataalu kile di Adama Gaye ak moom di Moustapha Diakhaté ñoom daal ginnaaw bañ leen jàppee jàppug na nga neku tey gii ci alterné dinañu jàkkaarloo ak procureur ñu xool boo xam ana lan la yoon di daal di dogal ci ñoom ki yoon fas yéene dogal ci moom mooy Samuel Sarr bokkoon ci nguurug président Macky Sall ba woon moom moomee di Samuel Sarr fi ñuy tollee kenn di wax ak kenn tambe mu ngi ci loxoy yoon dañ koy toppee nag moo di luubal xaalis ku mu moomul ak lu mënti dem ak foo wane ti mujj ak gotam dina ci ñëw ci yeneen jotaay xibaar kon wéy leen ànd ak ñun yéene kaay naama gis nga ginnaaw élection législative 2024 yi ñu daal di def ba Ousmane Sonko Pastef les patriotes daal di koy gagné ci loo xamante ne nii daal dinañ bëri lu toll ci 30 député moom Ousmane Sonko mu am ko moom jiital réewum Sénégal actuellement li mu bëgg mooy def installation yi ñu fas yéene jublu ci mbir mi ca biir assemblée nationale fii ak jeudi maanaam alxames moom jiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye la mu bëgg daal moo ñu fas yéene rek installé wu ca biir assemblée nationale ñoom député yi waaw fantasiru yéene kaay naa ma bu dee Ousmane Sonko moom la muy daal di proposé mooy nañu fas yéene rek def lakk lu mu mën ci gaaw ci daar ñu daal di installé wu dakkat fi mu nekk nii balaa 31 décembre 2024 waaw lu xew dañoo bëgg rek ñu daal di def li nga xamante ni mooy bilan financier bi ñu daal di koy voté ba noppi nag jublu ci liggéeyal réew mi Ousmane Sonko koy wax de waa baax na def lu baqay moom la yéene kaay bi di Vox Populi daal di yoruwaat mu nekk ministre bi ñu teg wàllum njàng mi muy giraas yi moom moomee daal dem mu ngi doon ci kër daara yi wala ci këri diine yi daal dem moom moomee daal dina koy weer ca Touba ba ca Niassène ti waxoon ba ca Kaolack moom moomee di ministre bi ñu teg wàllum njàng mi di monsieur Maba Giraas yi démb daal wax na te wax na lépp loo xamante ne nekk nag mëbétam mu jamale ko ci wàllum daara yeeg njàng mi ci fii ci Sénégal ginnaaw jàppug Adama Gaye ak ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté am na ñeneen ñoo xam ne fipp nañu ngir rek daal di wax mel ni avocat Maître El Hadji Diouf ci toile bi daal keroog lu mu yekkul rek daka fate moom moomee di journaliste ba noppi nag teg ci di layal ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté keneen kuy wax di mbéb na bi ji ko gi mooy Bougane Gueye Dany alliance nañu baxal Bougane Gueye Dany daal keroog moom daal wax na te nee na li nga xamante ni moom la nguur gi nekkee fii rawatina Ousmane Sonko mooy jaay doole deg nañ bàyyi nit ñuy dem ci seeni yoon ba noppi jël baaramu tuuma nekk duut ci naajo en tout cas ak lu mënti nekk ak lu mënti xew nañ xam ne moom le public nee na Ousmane Sonko Modou Lo ñaañoo ñu day tee nañ seenu donkaas yi te nekkaat ci seen assemblée te Modou Lo moom continué nay nekk li nga xam ne mooy roi des arènes teewaat couronne bi way ndaw Samba Siteu amul la mu bëggoon da nga yem ci le fices loolee la yéene kaay xëya mu ne kon ci sa ca la mu ses moo di dem def recours yéene kaay naan ma kon kay soo xëyee moom nga dem ca CNG faax teg fa sab sees ndax kon di nga jàkkaarloo ki la di Siteu moom Siteu bàyyiwul te nee na ki la di Modou Lo def na kaat appui lu leer nañ kon combat bi foofu la waroon jeexee laataa ñuy dem waa bil yéene kaay bi di pay ak ki nga fekkaat fa nataaluk njiital réewum Sénégal ak njiital réewum Russie ñooñee day keroog waxtaan nañ te kaay ma tegala laataa booba ci Sénégal lañ koy daal di dooree mu nekk njiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw tukki ndemeeku gum amaloon foofu ca Arabie Saoudite ba gis ak seen buur noonu la jaare waa dem ba ca Turquie gis ak seenuk njiit moom moomee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye con noonu la defaat ngir rek waxtaan ak njiital Russie mu nekkoo kay di Vladimir Poutine
Vladimir Poutine. Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence waxtaan nag moom keroog téléphone la ñu waxtaan ak bokk na ca kaaraange ak àdduna wërngal këpp rawatina Sénégal te fexe ba jàmm bokk ci liy dox diggante réewum Russie ak Sénégal ci wàllum diplomatie waxtaan nañ ca kon noonu la jaare moom jiital réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ak nit ñi di leen wax di leen xamal li nga xamante ne nii mooy entretien bam dafa kile di président Russie mu ne entretien bu duuf mu ngi noonu ak la ca bëre loo xam ne waxtaan nañu ma ne xajul ci cin li duuf ci nag li xajul ci cin li en tout cas fi mu nekk ni daal moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence Faye Biram Ndawagan mu ngay ca yoon bay liggéey te fexe rek fexe xool ana nan la mun a lëkkaloo ak yeneen dëgg pour Sénégal développé alhamdulilah ñi bëggul développé réew mi kay ñoom la yéene kaay daal di xëye Vox Populi bés bi le jour yéene kaay laas ba ci yor rek la Soleil ñoom la ñu daal di xëye way Samba lan moo xewati nekk ñoo xamante ni lañ def moo di jël ak xel koo xamante ay atam ci 13 ans la yem maanaam fukk ak ñett ñu daal di koy tëddee ba noppi filmé ko waay daw Samba mbir ma xewul fenn ma ne la fan la xewee fii la xewee ci Ndakaaru ca Yoff la amee kaay ma tegal la jamono goo xamante ne ñum ñoo ngi koy jëfandikoo maanaam di ko tëddee jamono googee lañ koy daal di filmé ca Yoff la xewee yéene kaay moom lañ koy tëjee de lay la li tes la en tout cas lu mënti nekk daal yoon yal na def liggéeyam te lépp loo xamante ne nii yoon may na ko yàlla na ko def yëpp koo xam ne da ngay def la ka sudul noona naka sudul noona yoon daal di tegu ci yow ca naka sudul noona voilà ñoo ko xamandoo gars yi abonné leen partagé bu leen fàtte commentaire wax ñu seen xalaat Siteu nee na day def recours parce que Modou Lo daanu ko en tout cas lu mënti nekk daal dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xibaar jàngan jëf àndale nag ñu wéy ñu daal di indi information tegal leen jukki leen ko ci beneen jotaay